USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être. Il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence, GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration et l'entretien de vos maisons. Venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Nice. Tranquille. Mais lépp nice. non comprendre naa. waaw noonu la demee man du ma dof. noonu la demee train bi wàccoo ma fi non xam naa. xam les waxul mais tranquille. affaire boobu loolu baal yëpp salaam. non bant bi nice na. kon nice alhamdulilah. mais nag. jox nga ma trop. mu des deux. des na deux. looy xaar deux même per fan yi rek. am kero pour son musique bi quoi. loolu tey la xam nga rek jaamu gën a xam parce que fu mu toll la. mais kaay ma xam ne benn affaire fi mu toll nii gars yi tëgg nañ sax gaal dafa dem. dama la yéene rek moo tax moo la quoi. dëgg la te amul toogaay. dëgg la li mu ko réglé suba nga dóor mu daanu. loolu nice taxaw mais sama copain fu mu jee balde. non. nice aussi bi tas na. kon bu ragal yow. yow dama ne. kon nag à toi de jouer à toi de gérer. ñoo far gars yi seen affaire du échec. loolu méttiwul kon nag leen jot amul. loolu demee. carré d'as. nice nice. Twitter. waaw baax na léegi xaaral ma woo ko comme ça ñu gën a yaatal. incha allah ok. Ismaïla. Ismaïla. waaw yaay. kaay. salaamaaleykum. salaam. kii Allah. hey naka mu demee. maa ngi lay ziar. si loolu nga gisee. mais yaa ngi ça va tranquille. mais lépp naa ça va bien. yaa ngi géré. kaay toog. jaajëf. sinon lépp tranquille quoi. ça va bien. mais yaa ngi géré. ça va alhamdulilah. vraiment. waaw. waaw comme ni ma la ko waxee woon. dëgg la. Ismaïla mu ngi nii. te Ismaïla umpile woon ne li ma nekkee sama situation. moo tax dama bëgg pour nga tukki. nga xam ne foofu moom xam nga moo gën fii ngay liggéey di yónnee moom xaalis bi la ñëw jël si. te yow xam nga ne dama mujjee jaay sama or sax. ndax fayal la ko pour ndax yow jaral nga ma lu nekk sama àdduna. su ma amoon ay millions yu ne sax dama koy def ndax jaral nga ma loolu. te xam naa tamit xale bu am jom nga. soo tukkee di nga ma jàppale bu baax a baax. waaw léegi te yow xam nga def nga façon stage bu ne def nga ko lu ne def nga ko dara sottiwul lu ne façon liggéey bu ne façon stage bu ne def nga ko dara sottiwul waaw wut nga bag ba sonn mënoo ko am léegi nag lii rek mooy solution bi ma def lépp lu mu mën nga dem nga tukki waaw nga jàppale ma. incha allah dégg naa lu baax. du ma la décevoir yaay booy. fu ne dugg naa fa li stage bu nekk def naa ko bi mu waree jàng naa. waaw yàlla ubbil gisuma benn buntu bu tijjeeku. waaw man moom foo ma teg rek si loolu laay tegu lépp si bëgg a tekki rek. pour jàppale la man daal yow na nga nekk si ay conditions yu bien rek. waaw loolu rek laa soxla. àlla yow daal ku baax nga te am naa si yow yaakaar. nga jàppale ma rek jàppale sama doom bi nga xam ne ginnaaw yàlla moom rek laa yaakaar. léegi xaaral ma indil la xaalis bi. dëgg la. te toogaa. non easy. yaa ko gérer. sa mère bi elle est fatiguée.
waaw sa say góorgóorlu na fi depuis temps mu jaar yoon. incha allah naa ko jàppale. sa mère bi elle est fatiguée ah. bilaay gis nga li fi xew. bilaay moom mère bi dafa sonn. kon nag attendez def naa ko. dëgg la. façon stage bu nekk def naa ko. fu ne dugg naa fa reporteral mère bi. waaw man bu jaree ma tay la sama bakkan sax may tay la sama bakkan. rien que day baax sax. moom mu nekk say conditions yu baax quoi. sama yaay mooy sama lépp mooy sama àdduna. temps bi ni mu tey gis nga tool yi day añ sax doo reer dañuy war a defal gars yi di defal gars yi moo tax gis nga gaal gi. mais gannaaw ñun bëgg nañ mais àdduna fi mu toll nii affaire yi moo doo comprendre. ñi ñu war a jàppale ñoo ñu jàppale quoi. sa bopp rek dóor mu daan fi àddina la yàlla ko moom kenn moomu ko. waaw yàgg moom su ma ko dencoon day xaw a kii sax. noonu la. nga baax de incha allah. léegi mën nga koo kii. non. compte ko rek non li bëgg moom soof may yóbbu Ismaïla nañ dem. compte ko rek xaaral dama ne di bokk yoon maanaam isu dañ dem ba ci biir gaal gi. jërë nga ma la ko loolu. jërëjëf kon nag xoolal maa moom si kantul yàlla. tànk ak tànk ñooy dem ba isu incha allah. incha allah nga préparé mais nag ñun nag dañ def li ñu mën def ay ñaan mais itam loo mën a ñaanal mais kii maa moom si biir gaal gi si kantul yàlla. lii mooy 5e gaal bu gaay tëgg. incha allah man moom maa ngi fi moom yokku ñaani rek. dina baax incha allah. bilaay yaay li ma defal nit du ma ko fàtte ba faw bu jaree ma tay la sama bakken sax dinaa ko def rien que rek nga nees nga nekk si jàmm quoi man yow yaay sama lépp waaw yaay sama lépp. mais kontaan naa. jërëjëf Alla kon yàlla dafa jàmm kon. après naa la oo. waaw ñu xool ban lii ñu préparé affaire dégg nga incha allah kon mère jërëjëf. jërëjëf Alla soobee yàlla non la si jàmm bari Entrez. jéem a appel bari na de. mais booy foo nekkoon oo naa la 17 appel. nee naa la damaa occupé ay bopp laa doon defar. booy dama woote ba sonn quoi booy yow mooy loolu quoi yow nekkuloo kii woon nekkuloo xaar quoi yow. yow xam nga ne fii nii yow dafa bëri cérémonie. loolu tax ma tardé waaye ba jàmm nga may di sa appel bari na. waaw mais jàmm rek booy benn nouvelle rek laa la bëgg wax quoi. yow ak say nouvelle. non booy chaque jour rek nouvelle. temps yi dafa am benn nouvelle bu fi ñëw gaan. mais cas bi xam nga rek yow da nga nekk sama doomu ndey quoi yow fi nga féete sama dafa sori. moo tax man xaaral mu woo la pour tegal la quoi. wala affaire bi affaire de Espagne la quoi damay voyage damay Espagne. Espagne. waaw Espagne. moo tax affaire bi nii man ma ko tegal keneen ko dul yow. yow man du ma def dara lu la mais gis nga ne dama naa mere nii non bul wax parce que yow mënoo dem créer say kayit def sa passeport ak sa visa yëpp nii. mën nga nekk sa xarit doom nday depuis en face ñuy ànd. mënoo ma cee wax dara. non man dama laa mere. non du ay affaire yooyu noonu dafa doon benn affaire boo xamante ne suuf lañ koy waxee quoi waaw du yoon ay avion wax yooyu noonu affaire bi affaire u gaal la quoi moo tax dama bëgg. gaal. defal naa ko waxal naa ko am nañu toog fii nii si biti. affaire bi si nga dem gaal yow gaal. mais loolu moo fi am man def naa lu ne yoo xam nga loolu def naa ay stage dugg naa fu nekk mais dara sottiwul bàyyi xoolal damay risqué lii. après lan la ñuy wax xoolal léppay nice. yow dama lay dog man dama laa bëgg xam nga. ay gaal moom tegal si suuf. yow mën nañ créer fi ay projet looy def ay gaal. ban projet fii projet boo def du ànd. booy lu wóor booy xoolal ay doomu Yoff lañ xoolal bii mooy seen 6e fois gaal yi ñuy dem quoi lu wóor la lu wóor. de sama xel xoolal te xool li ñuy laaj bëriwul xoolal 600,000 kase. 600,000. 600,000 kase. waaw xuma loolu de. affaire boobu. blague à part yow fan nga jëlee 600,000. 600,000 sama mère moo jaay oram jox ko sa waaj